su ko defee ñu continuer fu ñu taxawoon ci Al-Fayyad bu Serigne Abdaziz Al-Amin téeram bu am solo bi ñu tuddee Al-Fayyad di wax si wàllu tasawuf. Mu ne Ibn Taymiyyah si boppam sax moom nangul na nit yàlla yi seeni may jamono ji rek la ñuy gis maanaam ñu mujj ñi ñu mel ni ñoom Ahmed Lo wala Omar Sall wala ñoom Alpha Ba wala xale yi féete suuf ñuy wax yenn nit yàlla yi ñoom nan leen sañ a wax. Waaye Ibn Taymiyyah si boppam nanguloon na nit yàlla yi ñu bëri nangul na leen. Soo demee si Majmu'u Fatawa mu ne awliyaullah nit yàlla yi hum ñoom al mu'minuuna ñooy way gëm suñu borom al muttaquun ñee da way ragal yàlla. Sawaa'un ajyam la nag summiya ñu tuddee ahaduhum kenn si ñoom faqiran xam nga nit yàlla yi man ñu tuddee nit faqir waaye na mun si ñàkk alal mooy ko aajowa yàlla kese aw faqihan wala ñu tuddee nit ki faqii te mu nekk ko ragal yàlla kooku nit yàlla la aw aliman wala borom xam-xam bu ragal yàlla nit yàlla la. Ñun moom dañuy jël mbir yi di ko askane fenn fekk loolu lu koy waral mooy ñàkk jàng diine ak réere yàlla yàlla dëkkul fenn dëkkul si benn famille famille bu ne nit yi ay nit yàlla mënoon fa am. Waaye comme Sénégal lu jëm seen wàllu diine duñ si sonnee moom moo tax daanaka lu bëree bëri moom si lent lañuy dund ba ëllëg ñuy dem yowmal xiyam. Aw taajiran wala commerçant nit ki mën a di commerce nekk nit yàlla aw jundiyan wala soldaar sax nga nekk armée terewu nga nekk nit yàlla jaamu yàlla rek fexe ba am jukkay ku ragal yàlla loolu kese mooy ak nit yàlla. Aw saaniaan wala ngay liggéey aw amiran wala nit ki nekk buur sax nekk nit yàlla waaye ceeku ko waxoon fii ne par exemple nit yàlla la ndaw coow lu bëri. Aw xaakiman wala ñu ne attekatu diw de attekatu terminal bi nit yàlla la yu yëpp nit yàlla dëkkul fenn aw xayra zalik ndax melola boo xam ne yàlla moo koy def si ku ko si kum ko soobee ak fu mu ko soobee. Moo tax maam Abdaziz radiallahu taala anhu mu ne wilaaya ba du ko gis du juddu du jukko du mela yàlla moo koy dugal si ku ko soob. Wa karamaatuhum seen karaama yi ñoom nit yàlla yi samaratu imaanihim Ibn Taymiyyah mooy wax nag mooy meññanteefu seen gëm. Xam nga ñoom xam nga karaama mu ngi jugee si jaamu yàlla gu nga doon def meññanteef yi ba yàlla may la ngay mën di def yenn tasarufaat yi loola yaa ngi koy amee si jaamu yàlla wa taqwaahum ak seen ragal yàlla gën am moo tax ñuy am karaama yooya. Kon Ibn Taymiyyah nangoo na nit yàlla yi seen karaama. Wa akaabirul awliyaa ponkalu nit yàlla yi nag hum ñoom al muttaquun ñooy way ragal yàlla ñi allazina ñaa xam ne yastacmiluuna dañuy jëfandikoo haasihi l karaama ñel yi la karaama li diine ñel diine aw li xaajatil muslimina wala aaja julit ñi wal muxtasiduuna ak ñaa xam ne way jublu lan leen qad yastacmiluunaha fi lmubaxaati dañ koy qad yastacmiluunaha danañuy jëfandikoo seen karaama yooya fi lmubaxaati si yu dagan yi. Wa amma man istaana biha ndaal kaa xam ne nag dimbale leen fi maasi su dee wàllu mooy nag nit yàlla ba si tarxis jëm foofu kooku zalim li nafsi kooku aji tooñ boppam la waaye timit moxtet aji galgati la noonu la ko toppee si Majmu'u Fatawa wax si lu bëree bëri si wàllu nit yàlla yi. Kon nañ si dégg rek mooy ala kulli xaalin nit yàlla moom am na sa timit tasawuf yoon na boo xam ne daanaka jamono yenente bi ba léegi moo ngi fi nekk lu bees comme ni ko nit ñi di waxee ndax tasawuf nekk dudd ak sellal say jëf rek. Am na lu ñuy tuddee tarbiyatu ruuxiya mooy tarbiya ruux doomu aadama bi te loolu mooy tax ñu naan tasawuf ndax ixlam ne tasawufa wa imtisaalul awaamir mooy nit ki temu si ndigal yuñ ko digal
واجتناب النواهي من حيث يرضى فصفصم برم غرمينك لا من حيث ترضى دو تانا يو فغا غرمي ما يو غا تيمو لا نديغال سونو كا يالا غرمي تا يو دو خول كوم نانغا غرمالي كوم نانغا غرمي غرمالي سا بوب نا نيت يالا نيوم نواب الانبياء ño donu yonenti fi tarbiyatu ruhiyya ci tarbiya mana ruhu jami motax yonenti bi waxne la tazalu ta'ifatun min umma la tazalu dagn ta'ifa mana ab kurel min umma ala nas sin ni zahirin ala al haqq ni way feñ nek ci deug ñom nak la yubaluna man khalafahum dun falaku wut ak ñom ata yati amrullah ba batamir mir yalla dikke moy dedikal len wala lenen waye ñom duñ yox duñ yox yoxi duñ yokal sa dañuy wote su len nit ñi nangul lay ñong sa su len nit ñi bañe ñong sa su len nit ñi joxe adde ñong sa su len nit ñi ñak joxe adde ñong sa lan wara nek la yadru man khalafum la yadru dilen lor man khalafum ku len contre dilen san xer ñom sen yor nekut sa lor ñom dal nañ fexeba mission bu wara dox ci dund gi rek nañ ko dox ndax ñak wuté mën ta am ndax mo waralon sax mawlaye cheikh tidiani man nga laaje ayyuk sab alik ndax dana na fenal xala mën na am wala ibadi ñom ko xamni yow texte normal mëno ko lire nga dem ne da ngay firi jawayru malik dem jeli waxu sayyidina cheikh dikat traité nam la nexé num la nexé du xudona la ak yenn ñi wax na do nek ci tariikha bi tok ci télé yi lu ne karama mu nañu duggu ci pour wut beuz ni nan diw dafa xam tariikha bi taxamul dara ci tariikha bi ndax sayyidna cheikh dana man iza samihtum anni shay mu ngeen degge dara ci man fazinuhu bi mizan ash-shar'i na ngeen ko pesé ci pesé kay tariikha bi na ngeen ko pesé ci pesé way sharia la bëgg wax fa in wafaqa bu depo ak sharia fa amalu bi jafé len ko wa in qala fa fatruku wutek sharia bayden lul kay leer kon kay ken wurtu nek li tumal sayyidna cheikh radiyallahu ta'ala an nahla sunna la mo wax ni wala mo ko def yow besu ko ci sharia ndax sharia nangou nak wala de suko nangou rek tegal fofu bul fa nek di wax nak